di leen ziar bu baax a baax. Dellusiwaat tuuti rek ci coow li am ci Israël, waaye nag coow li coowal tay li moom waaye diggante biig ak léegi coow la loo xam ne dii ñoomu nee na. Ndax kenn ku nekk xam na ni député bi nga xam ne ndax ñoom seen assemblée nationale bi Knesset la tudd, waaye député bi nga xam ne moo di Itmar Ben Javier. Itmar Ben Javier mois de mars bi la nekk député, waaye nag dafa nekk ultra nationaliste, maanaam ñi nga xam ne ñoom négocié wuñu dara ku dul israélien sax doo nit nga xam ne ay vrai nationaliste lañu. Député la dañ koo tuumaal ndax moom ki nga xam ne moo nekk commissaire ba chef de police ba nekk ca Israël nga xam ni moo di Kobi Shabtai, ndax Kobi Shabtai moo jiite police Israël bi yépp. Kobi Shabtai moomu nag dafa demoon ci suba ci fajar gi dem di waxtaan ak Benjamin Netanyahu, doon waxtaan ak moom di def briefing. Bi ñu toogee nag moo ak premier ministre bi Israël mu ne ko Itmar Ben Javier moom ci boppam moo tax coow li na kurru diggante Israël ak Palestine. Lu yàq mooma député boobu daal moo tax moo indi violence bi, moo indi rayante bi, coow li na kurru commissaire police ba tamit loolu la wax moom. Loolu la wax ci kanamu Benjamin Netanyahu, ne ko kenn du kenn ku dul Itmar Ben Javier, parce que Itmar Ben Javier dafa tuumaal Kobi Shabtai. Kobi Shabtai mooy mooy chef de police bi, ne ko matériel bi nga waroon a génne ak élément yi nga waroon a génne ci alkaat yi matul defoo sa liggéey, dem wax ko nag ba ñëpp dégg ko. Loolu nag moom metti commissaire boobu la di ko Benjamin Netanyahu mu ne ko loolu mu député boobu nag ngeen di wax nag mu andi coow li. Ndax xam nga fan yi nu gannaaw fan yi ci gannaaw ngeen baal ma quartier Cheikh Sarah, xam nga Cheikh Sarah ab quartier la bu ne xam boo xam ne ci Jérusalem Est ca penku ba. Quartier la boo xam ne bii daanaka sax léegi mën nañ ko tuddee colonie Israël, parce que foofu la ñu nekk di def lu leen neex. Juif ya nekk fa, fan yi dañ leen manifesté, ñoom juif yi bi ñuy manifesté nag ñu ne bokkoon na ci daal juif yi dañ leen di tere léegi ñu takkante. Ku dul juif daal doo leen takk, mariage boobu moom entre juif rek, ku nekkul juif doo leen takk. Bi ñuy manifesté loolu nag dañuy yëkkati ñaari kàddu ci biir manifestation ba daal ne mort aux arabes, daal ne rey nañu rey arabes yi nañ ñëpp dee. Te keroog booba keroog commissaire baa nga fa, mu jël ay matuwaayi nag aar leen ñu xeex foofu affaire yi jolli. Léegi nag député bi moom Itmar moom dafa ne du kenn ku dul chef de police bi. Léegi nag ñoom seen biir nag am nañ problème bu metti ba sax ñu ngi tëkkonte ñoom ci seen biir, maanaam diggante Itmar Ben Javier ak ki nga xam ne moo di Kobi Shabtai. Ñu ngi tëkkonte yu metti ndax gulit ci histoire Israël benn député boo xam ne bii ku bëgg Israël ultra nationaliste la, chef de police ba attaqué ko directement ci kanamu Benjamin Netanyahu, ne ko moo indi coow li rayante bi moo indi coow li ndax li mu wax jëmale ko ci arabe yi ne lañ leen rey nangam ak nangam matériel bi doyul dañu war a agir, moo tax palestinien yi mer sànnante bi mel na tulleeg màlle. Kon nag coow la delluwaat na ci ñoom. Bu fekkee nag ci wàllu Iran biñ doon wax léegi ak roquette yooyu nga xamee ne pièce d' état lay doon ñu koy jaarale fu ne ban man cee jot, loolu Iran yàgg na ko def. Loolu Iran yàgg na ko def. Ban intérêt la ci Iran am nag loolu leer na. Ndax boo seetloo li nga xam ni moo amoon ci Al-Qaïda ba Osama Ben Laden jël ngànnaayam di xeex, problème Palestine la woon. Ndax ak ray gu metti boo xam ne gën a leen ko doon topp bar benn di rey ay xale, am xale boo xam ne bi dafa laxas woon ci gannaaw bàyyam ñu fetal ko. Osama ne nag lañu jóg. waaye lu jiitu loolu xam nga Khomeini bi doon def révolution en 1979 fatwa boobu mu waxoon ne nañu nanguwaat jàkka ji Al Quds taxaw ci jurit yépp def benn ba mu tudde woon ko ajjuma ji mujj ci weeru koor gi. ca la Iranien yi tàmbali woon di jàppale Al Quds jàkka ji, waaye naka jekk sax même lu jiitu sax révolution iranienne bi ñoom mësuñoo bëgg yahud yi ñu nangu jàkka joojule. waaye nag loolu daf leen a gën a jox fit, daf leen a gën a jox jom ci ñaax gu leen Imam Khomeini ñaaxoon. léegi nag loolu ñuy def nag moom loolu ñuy def nag ak Turki yàgg nañ ko def. amoon na sax ay jamono yoo xam ne ay bato arme lañ daan jaarale ci géej gi di ko fetal. Yi ngeen gis Kalashnikov yëpp ñoom ñoo foofu lañ ko jëlee. Gannaaw gi nag la Israël xam daal di sakk yoon woowu la jaar ci bor yi bande de Gaza comme ni ko mbokk mi waxee léegi sakk tur yooyu yëpp. waaye si armée yi doon jóge di dugg pour Hamas mën a taxaw, am na sax ay moments yoo xam ne Hamas dem nañ bay bëgg a jàkkaarloog ñoom Yasser Arafat ci ay temps.
OLP boobu organisation pour la libération de Palestine. waaye ay Palestiniens ñoo dem mujj ay tub Israël jox leen xaalis ñu wane mbedd yi ban sakkaat yoon woowu lee moo tax léegi Israël moo yore contrôle lépp li dugg ci Gaza ba sax aide yi nga xam ne sax daan jóge ci états unis réew mbootaay xeet yi ONU ak ci banque yu bari mag yi di dugg vers Palestine ci Israël la daan jaar. waaye loolu lépp nag Iran moom yàgg na ci dafa liggéey loolu moom defe naa ne sax Iran moo tax ba léegi sax ñoo mënu ñoo jóge ndax Ahmadinejad am bi mu nekkee président fële ci Iran dana woon Israël nañ ko faagaagal jëlee ko ci carte addina bi mu jox tàkk nekk ak mbooy